presse di gaay waaw di wax yéen ñi ñuy topp rek si YouTube bi am nañ TikTok tamit MD la Patriote comme d'habitude boo demee TikTok rek boo ko cliqué di ñu fekk waaw yéen ñi nga xam ne yéen topp si TikTok bi tamit am nañ YouTube MD la Patriote comme d'habitude rek waaw di am mbégte bu baax gis nañ siiwul bi nga ñuy siiwul tey taxaw seetlu bi la rek gis nañu société civile bi dem nañ gis ni premier ministre Matar Ba waaw li objectif rek mooy ñi nga xam ne suñu milliards yi lekk nañ ko mooy suñu milliards du rees ñu fexee génnee milliards yi donte ñëpp xam nañ ni coow yi mën na bañ a mujj fenn waaye dañ ci taxaw def si suñu xaalis suñu tànk tooy ba ëllëg ñu ne société civile defoon na nangam ak nangam ak nangam waaw parce que tamit coow yi dañ koy bàyyi dañ koy nëppal nii rek dañuy jéem a loolu dañuy jéem a bëla fële waaw beneen bi si topp muy dégg nañ ci yëglekaay bi Mimi Touré waaw comme que àndatut ak Macky Sall àndatut ak Macky Sall moom na préparé boppam quoi ñun ñëpp xam nañu Macky Sall boo àndee ak moom ne la couvrir mais boo ko bàyyi dina xool dañ la jéem a taxal pour tëj la comme que nag ñi ngay jéem a dégg ci ay ñi ngay jéem a épingle ci benn ay xaalis bu dul kii ak nangam na préparé boppam xam ne rek tamit moom tamit di dal gars yi dina ko dal Pape Alé Niang ñu koy ñaanal yàlla may ko wér ak jàmm nekkoon seen taxaw